ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan à travers Saliya Vision suñu xalaat TV ak Sénégal Info comme ni ma koy defee à chaque fois di leen safoo di leen ndamoo di leen kontaane tey ñu toogaat fii di leen présenté waat beneen émission comme ni ñu leen koy toppatalee ci làmb à chaque fois tey maa ngi toog ak benn xale bu doy waar xale bu am avenir ci làmb mais xale bu làmb di bàyyi xel nee naa leen Kër Massar dafa bëri ay champion tey su ma toogee fii ne dafa bëri ay champion ñu ci bëri seen xel dina dem ci champion yu baree bare si la ñuy jaar di nuyuwaale ki nga xamante ni mooy Boy Seye 2 di ko ñaanal yàlla fulu boppam ba mu dellu si waat ci làmb ji mais noonu laa koy nuyoo champion yi nekk biir Kër Massar yëpp tey nag nee naa leen Djiby Production moo ñu oo fële ci arène nationale le 10 février nee naa la kooku mooy borom événement yi kooku mooy borom date yi kooku mooy borom espoir yi parce que xale yi muy tëgg toujours bu ñu xoolee ay làmbam day nekk ay làmb yu doy waar parce que day tëgg ay xale yoo xam ne non seulement bu ñu bëree day neex waaye bu ñu bàkkoo mu neex tey ma seet si nga xam ne mooy avenir nuyu naa la ziar. maa lay fay sali kii posé salaamaaleykum bisimilah onze billah ina wa yàlla maa ngi sant yàlla bu baax a baax waa di gërëm sama ndey gërëm sama baay di ñaanal samay waajur yàlla nañ dund ba fekk samay njëriñ waa di la bëgg di bëggee Saliya di bëggee sa cameraman bi di siyaar ñëpp nuyu àdduna di nuyu Kër Massar bi moo juddoo waaw di bëggee waa mbër Kër Massar yëpp bëggee samay coach di bëgg sama grand bi ma fi ma defee émission bi tey muy El Hadj waaw kooku mooy sama lépp mooy sama Malick Gapp namuma dara waaw parce que combat bii daal su ma taxawee yàlla ak moom la ko waa samay combat yëpp nag parce que moom combat yi mooy bëri moom mooy sonn si man xam nga di woo promoteur yi di ma jëndal ay bolok lépp lu ma namm rek namu ma dara ak Seydina Mohamed waaw di ñaan nag le 10 incha allah dugg si bisimilah rahmaan génn si alhamdulilahi rabil alamin di bëggee sama boy bi Diaz waaw di la siyaar bu baax a baax. ay ci ginnaaw bu ñu ñëwee tey mbokk internet di ba pare lan moo indi avenir bu mbër kan moo tax ngeen ba ci kër ga ba tax yow mi ni mbër nga bëgg a doon. waaw mbër moom man moom waalo la ak te waalo yàgg na ci làmb ko waa waalo laa juddoo fa laa jaroo mais Kër Massar laa defee sama carrière waaw waalo daan naa fa nekk foofu du bëri affaire yooyu noonu waaw avenir bi nag benn xale la rek neexul dama ko maa ko tuddee sa bopp dañu ma ko tuddee parce que mbapat naa jaar naa fu nekk si Dakar Kër Massar fii ñu ma xamul bëriwul parce que bëri naa tournoi bëri naa lu nekk bëri naa ci àll bi bëri naa fépp amul lu ma jëlul si làmb jël naa nag jël naa saaku ceeb waaw amul lu ma drapeau lépp jël naa ko waaw sama kër kenn tax fa ngembul non fooyee bëri ba doon mbër di fawantu ay suukar ak warga ay 300 ay 500 affaire yooyu noonu mais làmb suñu deret la nekk ñoo ko bëggul suñu bopp waaw. ay ca soo nee làmb sa deret la nekk te de def naa ci lu nekk mbapat naa am naa ci lu nekk est-ce que bi ngay takk ngeen boobu waa kër gi nanga woon. non mooy tax ngeen wax dëgg yàlla sama yaay mosu bëgg ma bëri daa dem ba mënutu si dara rek mooy loolu même fii ma nekk sama gaale sama toos mosul bëgg làmb mais ñoom ñëpp doon dem ñu xam ne lii nii ci man la nekk te mënuñu si dara ñu ma jëm a xon nangul damay am combat di leen ko wax léegi ñu si jàpp di ma ñaanal waaw may di ñaan yàlla rek di dem ba fekk samay njëriñ daal waaw loolu laay ñaan bu waaw. est-ce que diggante bi nga commencé léegi am jour boo xam ne traversé nga ko daane suñu waa kër wax nañ dëgg tey damay bàyyi bëre. non xanaa mbapat laa doon bëri muy métti mais bu ma duggee arène ba léegi moom wax dëgg yàlla moom waaw ñu ngi si ñaanal ñu ngi si soutenir bu baax a baax waaw waaw ñu ngi baax ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan mu gën a baax rek incha allah ok. nga am 4 combats am 3 victoires benn défaite keroog bi nga jëlee défaite bi muy sa dernière sortie lan nga yëg. waaw lu ma yëg mooy liggéeyaat rek xam ne làmb moom waaw noonu la ko waa parce que ñi ma doon daan ay mbër lañ am nañ day am nañ bàyyi kon dama nga xoolee foofu rek xam ne yàlla nekkul sax du day maye tey da lay may suba mu xañ la ma dem liggéey waat ànd ak samay mbokk di waajaat la 10 waaw incha allah pare nañ lépp nag di ñaan yàlla suturaal ñu ok. nga ñëw ci le 10 di ci bëri Reug Reug xale bu bëri lan mooy choix du combat bi yaa ko tànn wala grand lu ko fa la. waaw Reug Reug moom daa fekk damaa jàpp ne lu yàlla dogal la rek parce que ñu ma proposé ay adversaire yoo xam ne maa ngi ñoom mooy loolu antuwul quoi mais Reug Reug ba ñëwee man maa taxu bëri journée dafa maa war a sant parce que man na wutal adversaire man la neex ma jël ko su ma neexoon du ma ko jël yàlla xam na ko waaw mais nag ma ko ñaanal yàlla wér ak kattan ba jour ba incha allah mu ñëw ma yan ko lu 10 daan ko delloo ko ay mboqam. yow la neex mu bëree mais est-ce que xam nga adversaire bu ngay bëree. ki may bëreel wóor na alxuraan xaw ma ko nii sax nee naa ko yow kenn xamula ku la tapé du la gis te man samay lamb boo ko tapé gis ko samay interview boo ko tapé gis ko waaw mu ngi wax nag mu ngi bëri wax di bëri wax te lamb du wax mais bu ñu tëjee saako yi man ak moom dina xam ne lamb du wax billaahi. bu ñu tëjee saako yi dina xam maa gën nekk xale maa gën a soxla man la lamb gën a bàyyi xel li may topp ko barki Seydina ma xel. Dakar Ndiaye jël jóg bu jugee mu ne ñuy jóg topp ko ànd ak moom. non toujours waa di nga xam ne li may topp ko. lamb ji si kattan yàlla ma siy mobiliser lu doy waar bëre bi daan bi si kattan yàlla incha allah waaw ñu ngi pare lépp ñaan yàlla. ñaata 500. waaw 3 rek
su ma xëy fajar damay dem naaw dem din ya su ma ñëwee noppalu ba ay 11h 10h ma dem salle ngoon ma dem contact yi noonu laay pare combat bi quoi. nga am Reug Reug mu mel ni da nga kaa minimiser wala dañ laa dee loo xamante ni nag woon ko. non kenn deewu ma dara maa gëm sama bopp rek gëm lu ma entraînement parce que man moom lu keneen indi gëw ma ko ma li may entraînement ak lu nekk ci man laa gëm bëri bu nekk ci man ak entraînement bu nekk ci man loolu laay doxee noonu laay waxee waaw. mais ñu gis sa dernière sortie mu xawoon métti ci sa côté supporter tey nga war a dugg arène nationale ñu fay bor bi lan lañ mën a xaar ci avenir. dañ mën a xaar na ñëpp taxaw dëgër rek te ànd ak man incha allah xam man du ma cuune du ma yaafuse ndax du ma dellu ginnaaw man li ma bëgg ci kattanu yàlla incha allah yàlla mi may dama gëm ni man dama ciy teg loxo waaw le 10 damaa gëm ni man Reug Reug moo taxumaa jóg loolu laa gëm ko waa te loolu laay doxee ma yoonu làmbale incha allah dama koy soxla xam nga Diouf production moo tëj te Diouf production xam ne ni bis ku ne xam ne ni bisam day waaw day rëy day yaatu te ñëpp koy bàyyi xel moo tax bis boobu noonu amul lu ma jaralul waaw jaral na ma lépp làmb ji amul lu ma jaralul parce que waaw noonu la demee parce que xam nga rek booy fi nekk instant bi jël lëmb làmb ji samay morom lañ ko waa yàlla xam na ko booy fi nekk kan ak kan daa mel ni da ngaa bëgg a yéeg te pareegoo non damaa bëgg a dem ci kaw booy fi ne nii instant bi booy ñu tudd instant bi amul lu ñu ma pële na booy yoo xam ne yàlla ma tim xam na nii li ma def si mbapat billaahi wallaahi defuñu ko li na ci man ci bëre parce que leeru alxuraan nekkul ci ñoom non du ma tudd mooy loolu di may bës mais yow xam nga booy fi ne instant bi samay classe ñoo xam ne ñu fi ne si làmb ji instant bi ñu tudd leen teg fenn bi te mooy loolu tamit xam nañ ko waa ku ne xam nga sa morom lu mu mën waaw ku wér xam sa bopp waaw noonu la demee mais ñu xaar lan la ñuy xaar ci lay li nga xamante ne ni ci bëri ci xeex ci lan nga war a indi loo xamante ne ni mooy le 10 lan nga war a indi le 10 moom incha allah pare nañ pour lépp contact nañ ba wow kongu pare nañ xeex pour lépp Reug Reug lu mu indi rek laa wax fekk ko fi xeex moom da koy indi xaw ma nag ba xam di nga fas yéene samp jaaga pour moom waaye xeex moom Reug Reug da koy indi yàlla xam na ni ku dul Reug Reug sax bàyyi ma ko xel billaay wallaay booy kuy xeex si merci bu la fayee pour nga xeex yow kooku rek mooy loolu doo taxawaalu noonu la demee ñun dañoo xeex suñu live yëpp kon bu ñu fayee géewal ñu pour ñu xeex pour boobaa mooy loolu kenn duñu jëfi non non bu la indilee bëre su ma indilee bëre fekk fi lu gën a pire doomu waalo dégguma la man doomu waalo laa ñun waalo dañoo yàgg si bëre ku ñu xam-xam ñu si bëre ku ñu xam-xam ñu si cosaan waaw bëre moom jooy ñu ko quoi jooy ñu ko billaahi wallaahi man nit du bëre sax ba ma ñeeku si bëre parce que man gëwuma sax sama morom man gisuma sama morom boo xam ne mu ngi bëre loo xam ne mënu ma ko bëre yàlla xam na ko te le 10 incha allah yàlla na yàlla suturaal bañ yegg sax waaw parce que xam nga wax dafa neex waaw ma bàyyi ba ñu egg si jëf ji rek incha allah kon daal ñun dinañ gis ne avenir dinañu indil bëre waaw incha allah rabbi déggoo ma le 10 yéen a ngi fi yàlla na fi yàlla bàyyi yéen ñëpp bàyyi ma fi bàyyi leen fi bàyyi fi Reug Reug bàyyi bi sif la ñu xool luy xew sama diggante ak moom waaw su ma jógee si Reug si kaw gaay laay dal mooy ma kenn seen kaw ñoom ñëpp booy fi nekk fii ay yaa ma gën a xam yaa ngi koy codé de non mooy loolu booy fi nekk instant man sama bët si kaw laa ko teg de barki alxuraan sama bët si kaw laa ko teg waaw samay morom bëri nañ si làmb ji ñoo xam ni yaa ma gën a xam nga làmb ji léegi moom dafa neex waaw nekk si TikTok bi di wax xam nga say booy ne fii nii chaque jour diw mooy loolu yax na booy yoo xamante ni seen yoon dafa neex lañuy wutal dañuy tànnal yooyu yoon bu neex xam nga te defoo fi dara boo tourné nag baa ñu naan diw fekk demeewul noonu mais dañu war a bëri suñu biir loolu mooy làmb ko waa bàyyi modernité bi man loolu laa gëm mais booy fi laal maa la ay booy bi nii du sa morom na leen te du lenn ëpp la daa ko la bëri gën la baax palmarès waaw mais yàlla baax na defoon suñu kanam ayca ñu gis ne sa grand bi mooy sa lépp toujours day taxaw ci sa ay làmb bu dul làmb sax day taxaw toujours mu ngi sa gannaaw ana lan nga koy wax tey hélas kooku sama papa la billaahi moo koy ñaanal rek lu mu mën rek benn mu koy gën a mën parce que kooku noonu même bu dul làmb saa su nekk même bu nekkee Espagne saa su nekk dañuy dégg ne ma ne appel WhatsApp mooy loolu man lépp lu ma nekk lii laa bëgg rek yàlla xam na ne balaa 10 minutes jox ma ko ci làmb yi moo woo promoteur bi ni ko tëggal sama booy bi jëlal moo jënd 2 blocs mor xam ne li may wax waaw te dara xewagul te nee na ko booy bi soo ko jàppalee la ma jàppale la waaw ñu daal côté boobu ñu ciy sant yàlla ko waaw parce que da sa ginnaaw yombul koo xam ne defaloo ko dara te la wax xewle mu ñëw jël dërëmam jox la saa su ne di la conseil kon ñun la moo ñu war fayet wane suñu bopp bañ a yaafus ba tax na combat bi kon amul lu ma jaralul déggoo ma Reug Reug maa gën a soxla fuuf li mu la wax nee naa làmb bàyyi ko xel làmb bàyyi ko xel billaahi wallaahi du caaxaan waaw non làmb bàyyi ko xel kooku na muy doxee du doxu mbër sax billaahi tarul làmb day saaxitu nii rek man xam naa li ma la wax moom xam ne li may wax bu baax waaw non tarul làmb kooku tarul làmb ñun ñoo gën a tal làmb fuuf
koo xamante ne gaan seen combat ngi war a taxaw ñu leen di woo ngeen war a gis 2 jours mënul ñëw mu nekk si àll bi naan ay day liggéey day def nangam moo tax man a làmb bàyyi ko xel ah mais day liggéey. waaw mooy loolu ñun sax dañuy liggéey mais làmb bu soxla da ngay teg lépp nga ñëw def lu làmb laaj waaw moo tax ma la làmb bàyyi ko xel te ñun dañoo bàyyi làmb xel làmb bàyyi ñu xel lépp lu làmb waral rek dañ koy def waaw. ay ci côté li nga xamante ne nii mooy autorité Kër Massar yi est-ce que soo jógee dinañ la jàppale fan nga toll ci wàll li nga xamante ne nii mooy mobilisation comme tey nee nga stade bi 2 blocs te dara xew ba loolu mooy su may ñëwaat damay ñëw ak doole foo toll ci jàppale. waaw su ñu ñëwaat suñu retour day ñëw ak doole incha allah gone yëpp ngi waaj gone lekkuñu ba suur nelawuñu ñu ngi waajal diis bu baax a baax autorité yi nag waaw am na ñoo xam ne ñu may jàppale bu baax ku si mel ne Pape Demba bu Kër Massar production yi APR boobu it jàppale na bu baax a baax si ticket yi ñëw na te dina ñëwaat waaw ay maire Jarama Dia yëpp maa leen di woo si combat bi xam nga ay ñoom Xaadim Espagne ay ñoom sama grand Waly xam nga ay ñoom alaaj Maam Barage te mu ne Amérique ay ñoom Cheikh États-Unis combat bi gars yi ñu koy waajee mu bëri doole waaw ñëpp daal ñu ngi si séntu jàppale bu baax a baax te gars yi di jàpp suñu combat bu baax waaw di woo Kër Massar bi yëpp nag yëmbal ba benn baraak ba buun ba jaxaay ba Tivaouane Peulh Kër Massar bi yëpp bàyyi ñu kenn parce que doomu Kër Massar moo xew la kon nañ ñëw xama jàppale seen doom seen rek waaw seen xarit incha allah le 10 ñu dem pëndal arène nationale jël ndam di ñëw nekkaat ci leneen loolu laay wax ñëpp sama mbokk waalo du leen fàtte nag waaw may dem ba waalo di woo samay doncier xama mafia pëjën bi xama mafia rungaas bi waaw di woo sama mbokk Jackson di ñëw te mu daan soox waaw moom sama bëreet la sama mbokk la ma koy woo si combat bu baax a baax moom it ndax xam na ma xam ko waaw di woo waalo yëpp Jooxoor Ndimba xama ñi Yaman Caareen bari saa tool ba Kër Massar di woo ñëpp na ñëw jàpp si combat bi xam ne bés bi waaw dama ko soxla na ñëw dooleel ma waaw maa ngi woo ñëpp. Aïcha lan ngay tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy loolu di waar waa Kër Massar di la sant rek waaw ba rafet ma waaw mooy loolu ñu koy jaajëfal di gërëm jaaral bu baax a baax waaw fi ñu defee émission yi moom it xam nga tàggu ñu ko sax dañoo ñëw rek yegg si mu yaatalal ñu lépp yombalal ñu lépp maa koy sant moom bu baax a baax ak borom këram waaw di leen sant yéen di leen gërëm bu baax di sant sama boy bi Diaz ak Pape Baldo kooku sama lépp la kooku day sonn si man guddeeg bëccëg di woote fu nekk ngir avenir Pape Baldo bu Bib Diop waaw kooku lu ñuy wax sax xajul fii man ak moom barki billaahi kooku kuy wër ku baax rek tee ko barki alxuraan sant daal sama benn grand njool waala bu baax a baax njool maa koy sant maa koy gërëm sama gain la sama lépp la di woo waa koñ ba nag nañ mobiliser le 10 dañ ko soxla de le 10 billaahi wallaahi ñoo ko fa am de dañ ko war a jëli waaw di woo ñëpp le 10 di wax hélas mu gën a jàppaat bu baax a baax te xam ni incha allah gis nañ jàppale bi gis nañ lépp waaw di ñaan yàlla suturaal di la sant bu baax a baax foofu si dérangement bi xama Saliya cameraman bi di ko sant bu baax a baax waaw di leen wax nag mooy loolu Souley waaw yéen moom sa kaw ca kanam rek dem ba yor seen i mbir bopp waaw kon nekk ca kaw billaahi wallaahi ba leen di tudd fépp yéen ngi bëgg yéen a ko xam quoi yàlla suñu borom defal leen ko vraiment kontaan naa bu baax a baax. lan nga may yóbbanteel rek su ma demee wax. rek lu ma koy wax. nee ko avenir nee na bëgg daanu bañ daanu. par la force daanu. bëgg ragal mu lu may wax de. nee ko mooy xool ban côté lay daanoo bëgg daanu bañ daanu. maa ko gën a soxla fuuf. maa gën nekk xale. nekk mu toppatoo njaboot gi te yem. waaw. Aïcha rek noonu la demee nag foofu lay jaaree rek di nuyu Mame Diarra la. waaw Dieynaba ok foofu laay jaay di nuyu Dieynaba borom Baara parfum donc ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax soppee da baax fi nga xamante ni mooy Kër Massar en face gendarmerie bi maa ngi kontaane ñëpp mais Pape Baldo kooku kenn la si man Pape Baldo bu Bib Diop maa ngi koy remercier di ko kontaane bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm et puis lépp loo xam ne bëgg na ko rek yàlla na fa àgg mais damay naan Saliya sam papa Badou Mbaye foofu la ñuy jaaree aussi di naan ko joyeux anniversaire sam papa yaatu na baax na yéwé na ci li nga xamante ni mooy micro yi ñu koy kontaane bu baax di ko naan di ko souhaiter joyeux anniversaire de la part de Saliya Souleymane yaa ma gën a xam ñetti doomu penn ndaari yaa fa am Xalil journaliste xam ngeen ko seen gain la seen lépp la waaw motivation maa ngi koy sant bu baax moom it xam nga boobu léegi bu dégg bëccëg mu ngi dox mu ngi wax lépp loo xam ne avenir mu koy avancé loolu rek Xalil mu ngi ci maa ngi koy bégge bu baax di ko ñaanal métier bi xam nga moom it yàlla dem ba réussir si total quoi waaw moom it combat am la Xalil xam nga li mu la wax jàpp na si tiggéey mu ngi may dugal fu nekk waaw li nga bëgg yaa ko xam yàlla na suñu borom defal la ok merci Aïcha Xalil borom nit motivation yàlla na jàmmam yàgg